salaamaaleykum gars yi tawfeex yéen ak jàmm j'espère que vous allez bien moi c'est super bien sant yàlla tawfeex yéen ñi nga xam ne yéen doo ci seen bi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé like yi kon ñu dugal bàkk bi te jawaat est bàkk bi dub na. Abonnez-vous sur Dameyb, notre site disponible sur toutes les plateformes. Abonnez-vous et partagez. Merci David. ginnaaw bi ñu jógee ci bàkk bi ginnaaw bi bàkk bi jógee ba ñëw ñu dikkaat wax li nga xam ne si moo xew si réew mi muy mbirum actualité maa gis naa kuréel ma ki gars yi am ni ko sonal kuréel ma ki daal sa liggéey ngi noonu loolu nga liggéey waaw li nga liggéey lan lay fay classante bi nga xam si xew si réew mi ci diggante Akhlou ak ki nga xam ne mooy Ngaaka mais Ngaaka dafa mel day woo gars yi ñu ci classe mais nit ñi ko ci Bril mi ngi jéem a dugg nee na moom te loolu amul temps kay boo ñàkkee temps nga dem defi leneen rab bi lañ la xamee foog nga dikk def rab ñu xam ne te loolu mooy yëngal mbir mi ji bisey waaw Alaaji Ousmanesonko dañ ko bàyyi parce que yàgg na ndigalu ko bi dafay yàgg il est temps marañas li nga waxoon ñi ngi xaar ba léegi gisaguñu résultat yow nga xam si yaa ngi ci seen bi abonné bu baax nga daal di partager like ci parce que day doxal mbir mi gars yi yéen ñi nga xam ne yéen abonné ci seen bi ba ñu am kilo abonné ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax jërëjëf parce que gis nañ ko mi ngi yokk sax yaa ngeen jëf ngeen leen abonné ngeen partage su fekkee ba seen xarit yi abonné ci seen bi ba pare di vidéo yi bu baax a baax parce que lu am solo la li ñu bëgg loolu moo ñu koy maya nga abonné leen bu baax duma leen fàtte di leen ko fàttali parce que mooy doxal mbir mi ngeen di aimé vidéo yi bu baax a baax gars yi plus de j'aime m vidéo yi lu mu gën a bari rek mu gën a baax c'est simple nii rek la gars yi réew mi ñuy waajal gàmmu ginnaaw bi jógee ci màggal Tuuba ñu waajal talk show gàmmu muy putti kenn si la surtout oustaz danaa ji wax naa oustaz la ginnaaw boobu la du ma oustaz dañuy wax rek xam nga li xew si réew mi foog am ñi si wax noonu la demee réew mi noonu la demee waaw ginnaaw Akhlou ak Ngaaka bi su jógee ñu dikk si ak kuréel mi nga xam ne su jógee si réew mi daal lii la réew mi daal dafa mel ni li ngi neex Sénégal daal lu ko neex gisuma ko maa ngi gis loolu Ligue des champions incha allah su waree croisé di bàyyi si xel yi nga xam si ñu si daan match yi su waree croisé muy dig Ligue des champions dafa mel ne jeex na de bu ko defee ñu dugal bàkk bi ñu jaaree fa daal di wëndeelu xandaaru. Abonnez-vous sur Dameyb, notre site disponible sur toutes les plateformes. Abonnez-vous et partagez. Merci David. ngeen abonné partagé xam nga den wax jaajëf yéen nga xam si abonné ngeen fàttali nag ñu ngi fépp ñoo ngi YouTube moom ngeen si dañuy TikTok Instagram Facebook xam ñi plateforme yëpp daal yi wax ak yéen waxul ak siraf yëpp ni ngi fa mi ngi noonu mbir maa ngi noonu ca bu ngeen xoolee foofu rek lépp fu nekk ak fu ngeen fa bëgg a xool rek bu ngeen bindee loolu da ngeen ñu fa fekk parce que am na ay liens yu bari abonné leen partage like yi day doxal biir bi c'est simple nii rek la Dameyb la woon te ginnaaw direct la ñu abonné partage like daal c'est simple c'est mieux moo gën daal ak ca gars yi jaajëf ba tàkk na